wajal ilaahi maskani tuubaabaat misl ismihaa bijaahi xayri man nabaat bismillaahi rahmaani rahiim innahu laqur'aanun kariim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illa al-mutahharuun tanziilun min rabbil aalamiin afabihaadhal hadiisi antum mudhinuun wa taj'aluuna rizqakum annakum tukazzibuun falawlaa idhaa balagatil hulquum wa antum hiina'idhin tanzuruun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falawlaa in kuntum ghayra madiinin tarji'uunahaa in kuntum saadiqiin sadaqallaahul aziim. soxna nee na mi ngi sant yàlla cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee amul fu mu yem waaye di leen seereel xolam bu sedd guyu ci jàppale gi nga xam ne mbooleem ay kilifaam ñi bokkal sëriñ Habibu ñi ko ci mag ak ñim ci maaseel ak ñim ci mag ak taalibe kër gi ñëpp jàppale guñ ko jàppale ci liggéey bii nga xam ne amul lu dul moom ndax ab taalibe amul lu dul liggéeyal Serigne Touba moom nag liggéey bii moom la def muy ab liggéeyam muy am xëyam di am ngontam te di sàkku yi ngërëma sëriñ bi kon mi ngi leen di seedeel jàppale goo xam ne ay kilifaam jàppale nañ ko ci di sant it bu baax mbokki ceyeenam yi nga xam ne ci turu Alaaji Sëriñ Sey mooy jëwriñam te bu ko moytoon ndigal jàppale ko it ngir mu àggale liggéey bi du sotti moom itam mi ngi koy sant bu baax a baax a baax waaye di sant mboolem kilifa Touba ci kanam yi tàmbale ko Cheikh Abibou ak Sëriñ Tàkko magam ak Sëriñ Abdou Lahad ak mboolem Cheikh Abdoul Fatah Guèye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lay ànd liggéey bi ñoom itam jàppale guñ ko jàppale ci liggéey bi ak yombalal guñ ko yombalal ba lim ci bëgg a liggéey lépp mën koo liggéey mi ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal ci turu njabootu Sëriñ Abib gépp waaye mi ngi sant itam cant koo xam ne ci xolam la ko tibbee mu am fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem boole ko ay ñaan bokki taalibe bi yi nga xam ne ñooy collecteurs yi nga xam ne ñoo ànd ak moom tey it doyloo koo xam ne waxtu wu nekk lépp loo xam ne xalaat na ko wala mu bëgg ko rek ñu ngi ca taxaw di xalaat di fexe lu loola amee ndax 20 millions ak ñaar yi nga xam ne dajale nañ ko fi gannaaw yàlla bu dajee bokki collecteurs yooyu nga xam ne ay bokki taalibe lañ te di ko ànd ak moom liggéey bi di ko ci jàppale lépp ñooma mi ngi leen di ñaanal suñ boroom guddal seeni fan te may leen ak wér te barkeel seenub liggéey ba li nga xam ne yéene nañ koo am ci liggéeyal Serigne Touba ñu am ci lu kawe seeni jort ñu dem ba ñoom ñëpp seeni njaboot aw leen bala ñoo sonn gannaaw loolu it mi ngi sant dëkkandoo yi ak xarit yi ak am di jàmm yi rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon fu ñu doon liggéey muy kër soxna Astou Gawane ak soxna Fat Dia
ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ yoo xam ne rawatina turandoo soxna Faty Dieye yi nga xam ne ñi ëpp ci ñoom ñu ngi ci jataay bi ñoom ñëpp fu mu geestoo rek gis leen ngir ñu di ko wétli ko ak di ko gunge mi ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla mu eggale seen yéene ci liggéeyal Serigne Touba àggale seen yéene ci liggéeyal lislaam di leen soññ nag yéen ñi nga xam yéen ay collecteurs yi ni leen xamal ne yéen ay yaakaaram yéen ay wétlilam lépp loo xam ne fu mu ne ko wala jëpp dara joo xam ne ñu ngi koy jox ci biir Touba Ca Kanam yéen a kon mi ngi feddli ak laxsaayam tey ñaan ñëpp ñu fedd seen i laxsaay te kenn ku ne jéego yu mu seqi woon rek mu jàpp ne defutoon dara buñ jógee fii mu laxsaay waat ngir bari ñoo teewaat fii déwén lii ñu am fukkam mbaa ñu am ñaar fukkam. ca jataay bii it ci béréb bii ñu koy def day béréb bu am hayba ci dëkk bi di béréb boo xam ne sang yu bari fi la ñu jaar jànge fi muy béréb bu alquran di béréb bu xam-xam yàlla dogal it Touba Ca Kanam muy béréb bu ko jig lool ndax nee na béréb bii kat bokk na ci béréb yi nga xam ne ndaje yi njëkk a def ci Touba Ca Kanam ci fii la ñu ko defee ca booba ña ko doon def matuñu woon juróom fukki nit tey ji jataayub keroog boobee it wuute nag jataayub tey bi lool mooy wane na kon béréb bii buñ doon wax di gàngal béréb buñ mën a gàngalaloo bu baax a baax loolu mi ngi koy seereel mbokk yëpp di leen seereel li ngeen ko déggee ci ay kàddu boppam ci kàddu yu mujj yi mujjee fesal xam na ne de dëkk bi ñu bari bu ñu bàyyi woon xel ni njabootug Serigne Habibou gi def Touba Ca Kanam de duñ ne dana àgg fa mu jëm waaye 7% yii mu toll ak 8% yii moom dana ko weesu diir su gàtt ndax liggéey bii kat nga xam ne képp ku dëkk ci dëkk bi muy li ko tàmbale fii ba ci jumaa ji li ko wër da nga xam ne Touba Ca Kanam mënu fi woon a ñàkk waxtu yi bu la masaan a fekk fii nga jóge fi jëm ci jumaa ji da nga jaaxle fooy jaar ngir ab lëndamaay noonu nga koy gisee ci domaine boo dugg rek ca loola bu ñu koy def di muy liggéeyub Serigne Touba bu yàlla nangul di liggéey it bu alquran digale wa masalu alladina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa mardatillah wa tasbitan min anfusihim kamasali jannatin bi rubwa asaabaha waabil faatatu kulaay di fe fi lam yushibha waabilun fatal lay wax fatallun wallahi ma taxmaluna basir loolu ay jukki yu bari la ci wàllu jël sa alal di ko joxe wala nga koy dépenser ci yàlla rek tax lii nag moom day njariñ loo xam ne day dellu siwaat ci ñun population bi ndax Serigne Touba kat bu fekkee dafa ñaanoon ne dëkkam bii dafa ñaan mu mel ne garab ga nekk àjjana muy garab gu rëy goo xam ne fu waaye nekk ca ci bunti àjjana ya wala ca niveau ya nekk àjjana ab banqaasam dana fa àgg ca yow Serigne Abdoul Ahad tàmbale woon a woote ci dëkk bi ngir ñu jëmmal ko ni ab dëkk yi mel di fàttali bayit woowu Serigne Touba waxit ne daane dafa war a mel ne Madina muriti Serigne Touba yi jug diir su gàtt lu toll ci ñetti at yàlla def liñ fiy defagus néew muy bañ tàmbaleeg léegi mu toll ci juróom-ñetti milliards yu manqué tuut boo ko gisee da ngay jàpp ne téeméeri milliards defagun nañ ko ci dëkk bi loolu day wane barkeb liggéey bi ak nangu gi nga xam ne am na ci liggéey bi ci jëwriñu Serigne Touba ji Serigne Mouhamadou Mountakha seede ko ay yoon fi mu ne nii su perspective yi Touba Ca Kanam ëpp na doole lool li agsi ci moom lii mën a dimbali liggéey bi nag ci mbokk yi mooy ñëpp di jiima def ni kër gii di def ak kër yi mel na ñoom rek ndax nii njabootu Serigne Habibou gi def kat bu ko sang sépp defoon ci seeni penc njaboot gépp it def ko ci seeni penc yaakaar naa ne mu ne diir su gàtt duñ àgg fañ jëm de waaye danañ ko jege lool moo tax Serigne Habibou mi ngi sant mbooloom Touba Ca Kanam mépp waaye di ko jaareele tey ci buntu bii muy Serigne Abdoul Ahad di ko jaareele ci Serigne Soxna Bintu ak Soxna Njaxat ak mboolem seen mbokk yëpp ak mboolem collecteur ak collectrice yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ndax liggéey moom mbooloo dafa mënta ñàkk ñuy tudd kenn rek waaye xam nañ ne mbooloo may nekk ba ca ña nga xam ne sax dañuy xëy ñu leen di jox yi bolok ñuy jaar ci mbedd mi di ko def Serigne Touba moom ba muy buy ñaan day waq di xawaaij allazina daamu fii xidmati lay wax suñu borom maa ngi lay ñaan ngay faj aajo yi ñii sax ci sama liggéey wahab lahum maaramo ca maa ngi lay ñaan it nga leen di may lépp loo xam ne ña ngi ko ca sàkk ñu koy am ci sëriñ bi kat li mu ñaan ci biir dëkkam bi
bu ñu xoolee commission yu baree bari boo ci jël rek da nga ko ci gis mooy dafa ñaanoon suñ borom ne waltu bassir biyal yataama dawaman maa ngi lay ñaan yow saa borom jirim yi kat bu ñu nekkee ci man ak baa yooyu nañuy fàtte seeni kër baay ak lu mu neex neex ansihim bi abaahum kulla xiinin bu ñu nekkee ci man na nga leen di fàtteloo seeni baay ak seeni waajur. Touba ca kanam nag li mu bëgg rek mooy li ëpp ci bëgg-bëgg yooyu sëriñ bi tudd ci Matlabul Fawzayni ñun murid yi jamononte ci jamono jii ñuy ñaan yàlla bëgguk sëriñ Touba googu ak yéeneem jooju suñ borom dëggale ko ci ñun. loolu mooy woote bi nga xam ne sëriñ Habibou woote woon na ko ca ba mu njëkkee wootee ñaar téeméer yi nee nañ réunion bi ñu ci njëkk a def ñu ko defee fii ci kër sëriñ Habibou gii yàlla def ci barke lool muy barke bu ñu fi séntu woon muy barke bu alquran. afa bi haadhal hadiisi antum mudhinuun wa taj'aluuna rizqakum annakum tukazzibuun falawlaa idhaa balaghatil hulquum wa antum hiina'idhin tanzurun